loo xamante ni ñoom te jàppante lay doon waaye ña nga xamante ni nag kontaan nañu mooy association des serviteurs du patrimoine de Cheikhul Khadim la ko daal di waral nag mooy ci gàmmu gi ci màggal gi sax daam ñoo xamante ni nag dañ doon daanaka puukaréew di ras dem di wane ay or ak ay mbir yu ni mel mu jàpp ne nag loolee jubul jekkul te jaaduwul te kii di Serigne Touba daanaka sàkku woon benn yoon ci bésam boobee nga xamante ni moom la woote woon ngir ñu santale ko yàlla di ci def ay puukare la muy sàkku nag ci taalibe yi rek moo di ñu def seen kéemtulaay kàttan ba daal di defaraat seen toogaay su ko defee yu ni mel nga xamante ne jàpp nañu ne mën naa rek indi ay gàkk-gàkk ci yoonu murit mu bañati am ñu teewlu ay kàddu sëriñ maam Cheikh Mbacke Awa Ba ci buumu jokkoo bi. Touba te sëñ Touba woote lañu màggal ko màggal wax na ni ñu koy màggalee bu fekkee ne dañ nañ ba gis ci ay dérives yi nga xam ne moom nga tudd léegi te ñu baree ba dañu ko envoyé ci ay puukaréew ci ay takkaay ay puukaréew ci ay way ci fecc mbooleem lu xeet lu mel noonu rek dañ koy def ci màggal gi ak lu mu mënti doon rek ñun premièrement ñun ñi nga xam ne ñu sàmm patrimoine suufi mooy noonu li nga xam sëñ Touba moo fi bàyyi ak mag ñu baax ñi fuñ ko mën a defee Touba fuñ ko mën a defee rek loolu ñu ngi koy condamné di wax ne ñëpp ne li nga xam ne moom la ñu wane ci réseaux sociaux yi te am ay groupe benn di ko def mel ne dañoo màggal si waaye màggal si ndax dañoo nekk di puukaréewu di wane àdduna loolu maanaam yàlla bu njëkk condamné yéen sans condamné sëñ Touba condamné ko sëñ Touba wootewul ak fo wootewul ak puukaréewu sëñ Touba daa woote nañ ko santal yàlla subhaanahu wa taala nam woote nañ ko sant yàlla mu waxal na ko boppam bis bii bu dellusee képp xam sama mbég sa mbég dama sant yàlla ga nag sëñ Tuubaa nee nañ def ay bernde rey ganaar ba ca giléem def ko te yàlla suma fa tax ku ci mën a dolli jàng alxuraan karim nga def ko ku mën a sikkar nga def ku mën a jàng xasi nga def ko waaye am maa nag di pukkariwu di wane or takkaay góor ñi jigéen ñi jaxasoo ñu raflewu loolu koo def ku ne tooñ nga sëriñ Tuubaa waaye dafa ko sa bopp lañ ko def ndax nit yàlla yi li ñu liggéey kenn mënu ko yàq bañ fi jógee ba léegi ñu bare bari jaar nañ ci di saboté nekk ci biir tarixa yi di saboté def na ko sudd noonu ba ñi nga xam ne ay nooni tarixa yi lañ bëgg a sukkandiku ci loolu naan xool leen léegi lii ñooñu def ñu kenn seen bopp dañ ko def kon en tant que ci turu AIS ak ci turu tamit association des serviteurs du patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba nga xam man maa ko jiite ñi ngi condamné loolu ak fu ñu ko mën a defee fecc mi ak boom yi ak puukari lépp rek dara dëppoo ci ak di seen Tuubaa digli noonu ay kàddu ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Mbacke Awa Ba bokk ci ñi nga xamante ni ñooy daanaka màggal wala sax gën a ñang lii di ndénkaane Serigne Touba ak la nga xamante ni nag moom la doon liggéey ci àdduna wërngal képp doon ñaawlu nag li ñuy gis ci màggal gi ci yenn ci ay taalibe doon puuk réew di wane ay orok yu ni mel mu jàpp ne loolee kii di Serigne Touba nag sàkku ko benn yoon ci bésam bi nga xamante ni moom la daal di woote ngir rek ñu daal di koy ci santaleel suñu borom